kon ñu ñëw ak yéen ci thème bi comme niñ ko annoncé woon wàllu labat buñ ko waxee mooy góor goo xam ne dafa bëgg soxna gis koo xam ne maanaam bëgg na ko yaakaar na ne la muy wut ci ay valeur ci jigéen muy ca taar ba wala valeur ya mu soxla ci jigéen mi ngi ci moom mu daal di ko koy yeggee ñu commencé nag di waxtaan ci naka la ñuy doxalee ngir mën a egg ci seen objectif bi ñu fixé ca mooy sëy bi loolu nag suñu borom tabaraka wa taala daf ko reconnaître jéego yi ngay def ngir mën a takk soxna ngir am ci njaboot boo xam ne ñooy yokk xeetu sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñooy jëriñit société ba ñuy dund ëllëg nga xam ne yoon yooyu suñ borom tabaraka wa taala tracé ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñu koy jàngal leeralal ñu ko saxaaba yi sonnee ko borom xam-xam yi sonn ci ba mu egsi ci ñun nga xam ne boo ko respecté da nga am la ngay wut ca sëy ba danañuy faral di wax nag sëy defuñ ko ngir am doom waaye doom bénéfice la ca waaw kon loolu lu mat a bàyyi xel lépp nag mi ngi commencé kon ca labat na alquran mi ngi naan wala junaha alaykum fi ma arradtum bihi min xitbati nisaai wa aknantum waaw maanaam bàkkaar nekkul ca la ngeen gaaral maanaam jigéen ña ngir xamal leen ne da ngeen leen a bëgg a def soxna loolu bàkkaar nekku ca donte foofu ci idda lay wax waaye mën nañ ci tegtaloo ne kon labat lu mënul ñàkk la ci sëy am ñu koy tuddee nag baatu doxaan donte dana diis ci ñenn ñi waaye ci façon wolof yi la ak ci façon déggee nii rek te am na ñoo xam ne baatu doxaan nañ koy déggee mooy ci wàllu mooy yàlla am ñoo xam ne baatu doxaan nañ koy déggee mooy labat kon ñaari sens yooyu yëpp mën nañ ko jëlee noonu kon mbokk yi ñuy topp jàkkaarloo ak ñun fu ngeen mën di nekk ci goxu dunya ñu wéeg yéen ci thème bii ñu jël te mooy wàllu labat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe woon na yan critère yan melokaan moom la ñuy sàkk ci jigéen ngir mën koo takk bi maanaam booy wut soxna yan melokaan nga war a seet ca soxna soosale bu ko amee nga takku waxoon na ne danañ takk jigéen ngir alalam ngir taaram maanaam rafetaay ba moo la neex ci moom ngir nga takk ko nee na danañ takk jigéen ngir alal ja mu am alal ju bari ja mu am ca nga moo tax nga takk ko danañ takk jigéen it ngir askan wu rëy wa mu bokk famille ba mu bokk nañu mel ci mbaax ak ci diine taxit nga takk wala tamit nga takk ko ngir am gu mu am diine ak jikkoom bu rafet ndax diine bu amee rek jikko dana rafet nee na kon ñeent yooyu ci la ñuy tànnee jigéen waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg ci na nag fa alayka bi zaati diini taribat yadak maa ngi lay dénk boo demee bay tànn nag na nga tànn koo xam ne bu am diine la ndax diine bu amee rek leneen li mu waxoon ci ginnaaw yëpp mën na ñëw ndax dañuy wax ne rafetaay bu zahir dafa am ak rafetaay bu baatin waaw ndax nit bu rafetee te jikkoom baaxul mën na soof ñëpp waaye bu fekkee jikkoom baax na rafet na ci biir ci baatin su boobaa tamit mën na saf ñëpp moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénkaane boroom diine donte terewul sax ñu ci des kon critères yooyu ci la ñuy dëgg ngir mën a takk jigéen sëy nag ci aada réew moo dem mu nekk am na ay aada yoo xam ne moom lañ koy doxalee comme niñ ko xamee fii ci Sénégal nga toll ci takk soxna sa papa woola wala sa yaay ne la man kat fi mu nekk nii toll nga ci takk soxna dama bëggoon nga dem sa kër nijaay diw wala sa kër papa diw nga xool ci xaleem yi nga daal ji takk ndax loolu kat dana dundal mbokk gi nangam loolu daan na am mooy aada wala sax nga am sa doom bu jigéen bu toll ci sëy nga doxantu ba ci sa mbokk moo naw ay jikkoom nga daan ne ko sama doom bi kat toll na ci sëy te gis naa ne yow am nga ay waxambaane bëggoon naa daal ñu jëlante soxna kooku tamit daan na am yooyu ay aada la wala sax ku góor ki bëggal boppam dox ba ci kilifa ak ndaw si waxtaan ak moom yooyu yëpp maanaam l'islam bañu ko bi ko fi fekkee tamit mu rafet fi la ko bàyyi waaye tamit est-ce que jamono demul
ba dépassé yenn yu ni mel est-ce que jamono tollul foo xam ne yeewute ak nouvelle technologie yi am léegi xale yi tollatuñ egg nañ ci yeewute foo xam ne tollatuñ fu leen di tànnalee soxna loolu tamit am na ñu gisee noonu donte buñ la tànnalee tamit baax na ndax duñ la tànnal lu bon waaye tamit am na ci loo xam ne jamono dépassé na ko waaw te mooy li ñuy dund léegi ndax ñaare boo bëggee sa xale bu jigéen nga njëkk ci ay kilifaam maanaam la nga bëggoon doo ko am il faut nga jaar ci moom ba pare soo nga jaar ci kilifa yi kon jamono moo toll foofu kon loolu tamit lu mat a bàyyi xel la ci aada la niki noonu tamit wàllu labat boo ci xësee dugg am na ci loo xam ne l'islam permettre na la nga def ko am na ci loo xam ne tamit l'islam tere na la ko waaw comme niñ ko waxee woon julli lépp loo xam ne mi ngi koy def daf koy nattu ci nattukaayu sharia bu fekkee sharia gërëm na ko mu daal di koy adopté bu fekkee sharia gërëmu ko mu daal di koy bàyyi ndax boo ne julli laa rek foofu nga tënk mënoon a julli laa ba pare am benn liberté bi ndax liberté bi ëpp rek mooy indi libertinage te mooy degré bi gën a suufe ci liberté mooy libertinage kon liberté boo gis dañ koo limité dafa am fi ñu ko limité lu mat a bàyyi xel la kon li l'islam permettre ci wàllu labat bokk na ci nga xool ndaw si ndax koo gisul moom est-ce que da nga ko mën a bëgg xëy na nit ñi yemul am na ay exception waaye l'islam permettre na la nga xool ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne kenn ci yéen bu fekkee dafa bëgg a takk jigéen ngir def ko soxna nee na bu fekkee mën na ko xool ngir gis ci moom loo xam ne attiré ne ko ci ndaw si ngir mu mën koo takk soxna nee na nanga ko def waaw ndax bu fekkee dañ la may soxna te gisoo ko mën nga ko gis changer ab wala nga gis ko ci photo rek daal di miir yaa ngi ko gis ca Facebook ba ak na muy selfie ak jamono bi nga xam ne caméra yi application yi nga xam ne ay caméra la nga xam ne day changer sa kanam ba sax buñ la gisee kenn du la ko fooge dafa bëri wala nga gis ko ci xew nga xam ne léegi jigéen ñi rafetaay yi ñu yor day bañ ndox rafetaay buy bañ ndox moom bu naturel bi moo ko gën moo tax kon gis gi da ciy am solo boo ko yaatalee gis gi day làmboo loolu yëpp waaw xëy sax kon na nga ko xoolaat wàllu gis gi nag boroom xam-xam yi firin yi yiñ ci am bëri na am na ñu ne fiñ la may nga xool mooy xar kanam bi ak ñaari tenq yi maanaam ñaari place yooyu nga xam ne moom la l'islam may jigéen mu feeñal ko feneen fu mu feeñal fu dul foofu rek feeñal na awraam ma ngi cee am bàkkaar ñaar yooyu lañ may nga gis ko am ñu ne déedéet ndax l'islam fépp fu ñuy sukkandiku rek mooy alquran wax na yonent bi wax na sallallahu alayhi wa sallam wala def nañ ci kanamam mu gis te waxul dara wala saxaaba yi wax nañ wala saxaaba yi def nañ foofu la ñuy sukkandiku ngir mën a wax lii dagan na wala lii daganul moo tax am ñu ne